salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen ñi bàyyi xel ci mboolem plateforme wabatina ci biir Pikine 221 tey nag dañuy dikk ak yéen Mongali Pape Ibrahima Kounta la Touba Massa Guédé tey ñu ngi fii ci Guédé waaye Guédé dañu fay gis tey suba benn problème bu fi am problème mi ngi am ci diggante booy Massa Guédé yi ak Baye Fall yi Baye Fall yi ñu ngi fekk booy di xam seen marqué yi nga xam moo la ñuy solo seen yëre yi mooy marqué yi nga xam moo la ñuy solo yëre yi pour mën koo jaay marqué moo la Baye Fall ñoo dañ koy aay si dëkk bi ñoo nangu ko si booy booy di wax ak ñoom coow am fa booy attaque Baye Fall bëgg ni du dóor booy tamit respect fete lañ génne tiri ko si kaw kon daf si am loo xamante ni warul nekk te Baye Fall war nañoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk bi dëkkub Serigne Touba la dëkkub Serigne Touba la te Serigne Touba moo woote bu woote ñëpp a koy wusi waaye nag dafa am loo xamante ni waa kër Serigne Touba waa kër Cheikh Ibra Fall ñoo fi nekk kon nag war nañoo mën a bokk ndey bokk baay te bañ a xajamal te bañ a yàq daf si am loo xamante dafay yàqu dëkk te lii mën na ko wóote bu ngeen génnee fetal téere mu dal si kaw nit ñi ba nga téere mu yàq dara bu baax da ngay yàqal ñëpp yàqal sa bopp indi sa bopp gaaf boo xam foo koy waxee kon nag daf si am loo xamante ni war nañ see bàyyi xel bu baax a baax ndax baaxul dafay yàq ab dëkk Baye Fall ak booy rek am nañ problème boo xamante ni moom xam naa ne moom fi dikkaate dañu am ñoom problème léegi nag ñu bëggoon yéen ñi nga xamante yéen nekkal yéen fi nekkal nit ñi ngeen wax ak Baye Fall yi parce que am na loo xamante ni jëmul kër mënul jàll barke Serigne Sary mënul jàll mën si jàll si lenn da si am loo xam ne waxtaan la ak biir nit ñi kon nag na booy yi méttu Baye Fall tamit xaw mu bàyyi xel booy yi bu baax a baax jaa ngeen jëf Pape Kounta communication 221